أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي استفاه وصفى رحمة على مفوز الأمة شافع الأمة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأصفياء وصحبه الأوفياء ومن قام بنهجه والنهج إلى يوم الوفاء mbokk ñi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew info rewmi.com ànd na ak groupe technique bi Babacar Ndiaye Soda jiite ko ñoom Tara ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ñëwaat fii ci Géejawaay jàkkaarloo ak lycée Imamou Laye fekkaat fi suñu mbokk suñu sëriñ suñu magu daara muy sëriñ Modou Cissé comme ni ma leen ko waxee woon ci numéro bi jàlloon sëriñ Modou Cissé dafay yëngatu ci lasraar jàng lislaam jàng lasraar di ci laay biir moo taxoon ñu ne vendredi bu jot danañ ñëw fees woo fii ci Géejawaay mu am lu ñu baaxee ko jaamu yàlla yi moo xam ci réew mi lañ nekk wala ci bitim réew sëñ Modou waa inforewmi.com ak seeni internet yëpp ñu nekk réew mi bitim réew te jiital ci kilifa diini yi teg ci kilifa daara yi ni ñu koy waxee ñu ngi lay nuyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Modou bismillahi min asarri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil asim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka la hilma lana illa ma allamtana Seydi Aliou Sall nu ngi lay nuyu di nuyu équipe bi nga àndal yëpp Babacar Ndiaye Soda ak ñi nekk ci technique bi yëpp nu ngi lay nuyu di leen siyaara di leen ñaanal xewal di ñaan yàlla mu may nunu tàmbaleeg bismillahi rahmaani rahim yàlla kàttanal nu ba lépp jub niñ ko waxee nuy ñaanal way jiitu yi yàlla beesal yërmande sa ñoom yàlla beesal njëggal sa ñoom yàlla leeral seen gannaaw nuy ñaanit fa tabarakallah suñuy kilifay diine yàlla yokk guddal seen fan yàlla yokk wéral seeni cër ñaanalit suñuy kilifay àddina lay seen yéene ak seen mébét yépp ci réew mi yokk yàlla kàttanal leen ban man koy matal sëñ Aliou loolu moo nekkoon nuyoo bi. waaw sëñ Modou jërëjëf gannaaw bu ñu la fayee ak équipe bi yëpp ñu àndal mu mel ni ñu leen ko waxee rek vendredi bu nekk 22h bu ne danañ ñëw fii ànd ak moom ci ay laaye biir yoo xam ne am na ko te buñ ko bàyyoon xëy na du ko génne waaye ñu fas yéene daal jàpp ci ba képp koo xam ne yàlla wërsëgal na la nga dégg ko wala nga jëfandikoo ko wala mu jëriñ la mu man la jëriñ nga jot ci sëñ Modou ñu lay laaj tey. sarax lañ bëgg a waxtaan ak yow sarax lan mooy njëriñ li dafa mel ni gis naa dégg naa borom xam-xam yi di wax ne li yàlla dogal juróom la danañ ci tudd xadrul am danañ ci tudd xadrul bashari danañ ci tudd xadrul umri danañ ci tudd xadrul yawmi sanawi mooy inna ansalnaahu fii laylatul xadri ci la bokk danañ ci tudd xadrul yawmi li yàlla dogal ci nit ki ci bés bi lii ci at mi lii nag ba mu ànd ak dundu nit lii avant nit am yoo xam ne nag sëñ Modou sarax daf ci am solo lan nga ñuy digal ci sarax lan nga ñu mën a baaxee ci sarax ci côté boobu. tabarakallah Seydi Aliou muy lu am solo gannaaw nanu koy waxee rek yéen ba yëpp it gannaaw ba mu nekk xibaada nga si jiital li wajhillahil karim ndax dinañ di wax ne sarax lépp jullit wala jullit lu mu def rek sarax si la dem na ba fa tabarakallah boo xëyee dajeeg te mbokk jullit nuyu ko ñaanal ko sax jox nga ko sarax su la ko fayee delloo na la ko dem na ba si booy dox ba si yoon gis loo xam ne mën nay lor mindeef nga toxal ko loola sadaxa la dem na ba gis bàyyi ma boo xam ne lottu na mar na wala xiif na nga xettali ko ba mu màndi wala mu xewlu loola sarax la dem na ba kàddu gu yiw rek boo xam ne saa yoo ko yëkkatee ni jariñu si sarax la comme ni ko waxee kalimatun tey ba sadaxa fa tabarakallah muy lu am solo nag si jëmmi nit tekkil ma loolu mooy kàddu gu yiw gu sell sarax la léeg-léeg am ñu ne sarax dafa am fuñ ko war a waxee parce que boo demee ca marché ba di fa waaraate wala yu mel noonu wax fa sarax moo gën ndax commerçant yi kon su ma la déggee dafa mel ni même boo demee ci prison ba sax nga xam ne ñañ fa tëj amuñ dara am na loo xam ne seen sarax la ci seen wax ak seen jëf ak seen comportement bu ma la déggee wallahi noonu la lépp julli lu mu def rek fa tabarakallah war na si am yiw te yiw boobu fa tabarakallah mën na taxawaayu sadaxa
fa tabarakallah muy luy am solo nag si jëmm doomu aadama bi gannaaw nan koy waxee lam si jiital lépp mu def ko li wajhillahil karim ñaan si fajak aajo wala ñaan si yàlla dàqal ko gàllankoor lu mu si doon rek fa tabarakallah su yéena ba sell yàlla mën na koy dimbale dinaa di wax ne nanu koy waxee rek sangu suuru saraxe sikkar nu ne boo sangu suuru saraxe sikkar dane fa tabarakallah ku sa yàlla dimbale juróomeel ba mën na lay yomb te mooy sañse si lépp nag fa tabarakallah loolu tegtal la sa ci wax ci yére ci comportement ci lépp ak sa digganteeg doomu aadama it sañse sa martaba da nga am ak yëkkatiku fa tabarakallah yooyu yëpp fa tabarakallah sarax mën na koy doxal muy luy am solo nag lu tax mooy day baax nit ku nekk nga xam la nga xam ne bii sa sarax la dinaa koy wax ne nii numéro portable yi wuute fa tabarakallah ñaare noonu la sarax yi di wuute si diggante doomu aadama yi da nga gis ñaare koy xam ne bi saa yuy tëdd mën na jënd tuuti suukar fanaanoo ko ne bu xëyee saraxe ko waaye muy luy jar di moytu nag surtout boo si amul ndigal ndax amaana ki nga xam ne loolu la saxoo mu yor lu fekkante mën na koy jafe. sarax am na ndigal. waaw am na ndigal ndax fa tabarakallah da sam koo xam ne bii saraxam ni tabiixa doomu aadama yi taxawee moo xam naar yi wala turaab yi wala xawaa yi. loolu boo ma ko doon tekkil ci wolof. yéen léeg-léeg ma wax ko yéen arabisants yi ak sëriñ si. bu ngeen di wax dañuy jàpp ni ñëpp a jàng. sama classe gi dañ fi nekk yooyu ay baati arab la. wallaay sunu borom kenn dul ma macha allah ndax lu tax kenn du ma mooy. doomu àdduna bi yëpp xaw ma seen nombre. waaye amul si kenn koo xam ne bii moo keneen noo nuroo lépp 100%. sañ nga ne nuroo na 95% wala 60% mais 100% amul. sañoon ne ñëpp it noo bokk même kaddu. loolu noonu lay demee ba si fa tabarakallah doomu aadama danoo am ay tabiya yooyu nag fa tabarakallah boo xamee tabiya doomu aadama bi mooy sa ban tabiya la bokk nga xam chiffre am tamit loolu lu am solo ndax chiffre doomu aadama sañ nañ koy waxee ni ki ku ne ak sa numéro téléphone. kon benn muy suuf. wala muy safara. wala muy ngelaw waaw ñeent yooyu suuf safara ndox ngelaw bu mu si doon boo xamee tabixam xam chiffre am tamit chiffre am mooy. mais ni ngeen ko xamee yéen bu ngeen ñëwee mën ngeen ko calculer. wallaahi loolu fa tabarakallah loolu xam-xam la loolu te macha allah du luy jafe. léegi dama bëgg wax ne. nga bëgg a laaj ndax Alioune Sall mi ngay wax naan na def saraxu sàngam. da nga war a déchiffrer ba xam. dugal ko fi ngeen koy dugal ba xam moom suuf la. nga ne ko sarax sàngam. wala ngelaw la nga ne ko sarax sàngam. wala safara la nga ne ko sarax sàngam. wala ndox la nga ne ko sarax sàngam. lu wér a wér noonu lay demee sëñ Aliou ndax li ma la wax benn doomu aadama bokkul ak keneen numéro booba nag ngay seet muy mel ni kii sama numéro téléphone su bloqué woon amaana chiffre boo koy débloqué dina wóoteeg bay débloqué sa bos. dinaa koy wax lu bëree bëri ne sarax day débloqué lu bëree fi tabarakallah ñaari nit ni machine di bloqué woo nga xam ne soo loolu xasee am info mi nu ñuy dégloo fi tabarakallah ku sa machine bloqué woo doo fa mën a dugg soo amee nag lu machine seer ak lu mu taaru njariñ la du bëri waaye soo gisanteeg macha allah ku saamu xam-xam ni Babacar Ndiaye Soda wala ku mel ni moom ñàkkul dana am chiffre yoo xam ne su ko defee rek nga mën na connecté wu ak moom. loolu kay mën naa la ko dëggal bam tey boo demeen ci YouTube bi boo demoon Google ngay seet nga def na info Rewmi point def net leneen ngay gis. comme bi rek dèjà raté na doo dugg ci site bi. noonu nag wallaahi sëñ Aliou dana sam ñoo xam ne sëñ ñaan lépp sarax la boo xamee seeni buntu sarax wax leen ko rek fa tabarakallah bu nu sanguwul tamit seen lépp day defaru loolu fi sarax moom alxuraan da ko tudd wala. walaay alxuraan da ko tudd la ma koy waxee yéena bi nay rafet bul ko di def mukk ndax def nga ki nga xam ne dafa nag ba xaaju guddi ma mësuñ koy dégg mu it nangamu li mu perkaal ut nangami doomi goro nangami leneen ak leneen dem ba si sële bi yoon teg ko fa loola leneen la loolu yaa quelque chose loolu leneen la
fa tabarakallah ki nga xam ne bii ma ngay tànn gàtt ba ñuul kukk wala gàtt ba weex tar wala ba xonq yooyu yëpp fa tabarakallah leneen la si ut ndax dinaa di wax ne am na mbindee fi borom bi yoo xam ne bii sooy liggéeyandoog ñoom ñaare du ñàkk lu nu sartonte ak yow te mooy ngir ma doxal la lii kat da nga def lii loolee xaj na amaana loola du si ñàkk waaye fi tabarakallah doomu aadama bi soo xamee tabi xam comme noonu ma la waxoon bokk si turam turu way jur dina di day am solo it gënati na it nga xam date de naissance am day amati solo it ndax yooyu yëpp day am lu muy présenté si doomu aadama bés ba mu ganee àddina waxtu baak date ba yooyu yëpp fi tabarakallah soo ko booleeg tur baak turu way jur wala billaahi la si laa ilaaha illaa huwa si kattanu yàlla mën na la see xamal loo xam ne du ñàkk yenn yoo xam ne su ko defee si sarax lépp lu nekkoon aajo si moom moo xam fu mu bëggoon àgg lu mu doon yuutu mu dëgër wala lu mu doon puus bëgg mu sori yooyu yëpp fa tabarakallah yàlla mën na ko si dimbale ba si xeetu tawatu yaram yoo xam ne bi fa tabarakallah du ñàkk yenn sadaxa yoo xam ne soo ko defee yàlla dana la defal xaafiya Oustaz Alioune. léegi moom yow boo tànn ci léeg-léeg ma dis ñu ne waaw léeg-léeg nga digal ni sarax xëy na mu dem na nga ko defee na nga ko waxee sarax bi defeewu ko noonu ndax dafay gën lu gën a dal xel mooy jox ko ki maîtriser sarax bi wala dang foog moom moo koy defal boppam loolu am na différence wala amul différence maanaam ki sëñ Modou mi ne mi seet Alioune Sall ba xam ne ci groupe bi la bokk maa iyu la wala naar yi wala turaab yi wala hawa iyu ñeent yooyu nga wax seet ba xam ne groupe sàngam la mu digal ma sarax nangam léegi sarax bi mën na ma ko digal ba pare defee wu ma ko ni mu ko waxee léegi loolu def ko ak dem bàyyi ko mu defal ma ko loolu ban moo ci yow ban conseil nga ci jox ñi ko yittewoo. conseil bi ma si jox rek mooy ñàkk ngay def rek moo dul baax waaw mais bu dee si ñun moom dinaa koy wax ñu bëri si ne la nit jox te muy sarax lu sa doxul rek mën nay doon gàllankoor si yow mooy tax day loolu sax laa bëggoon laaj ma ne est-ce que bu sëriñ bi mel ni Alioune Sall waaw boo ma ko defee bu ma la génneloo sarax nga jox ma ko est-ce que du ma ko defee ay ginaar wallaay moo tax dañu koy maytu lu bëri nit dañ may wax ne dama bëgg nga defal ma ko waaye lanu koy wax mooy yàlla dénkunu boobu jot na koo xam ne bés yi yëpp yàlla si ndogalam benn bés ngay gis jant te mooy waaye sëriñ boo pare man jàpp naa ne yow su ma ñëwee ci yow nga digal ma sarax ma ne la ma jox la ko nga defee ko leneen man jàpp naa am naa sarax parce que gëm naa la nga ko defee yow la concerné waaye man sama wallaay la say wàññiku si moom lay dal mbiru sarax moom loo si waay jëfandikoo rek day fayu si yow moo tax dañu koy maytu lu bëri mooy tax ñaare tabarakallah nit bu nu ko xamalay bunti saraxam dañ koy jox ndigal si mu jéem nu mu ko defee wala ku ko defal la sabon daal mooy ñàkk ngay def te dinaa koy wax nag noonu lay wuutee ndax jamono bu nekk fa tabarakallah mën nay am ay changement waaye fa tabarakallah soo ko waxee buntam saraxam jamono yooyu foofu diggante boobu mu tolloon lépp loo xam ne itte la woon rek si kàttanu borom bi su respecté sarax yooyu dana sa gis buntu yu kawe. léegi ki nga xam ne da nga ko digal sarax ba mu ko calculer mu nekk lu xaw a takku te amul loolu da nga am beneen pexe wala day muñ ba mën a def loola soog di def sarax ba comme soxlaam faju wala jàngoroom dàqu wallaay ndax lu ñuy wax rek lim bu kawe am na bu suufee mooy tax nu mu mën a toll rek mën na def yéene ndax innama ahmalu bi niyat bu ko defee mu seet lim ba nga xam ne moo gën a doyadi mu defandiko te yéene si yàlla wan ko bunt si kàttanam yàlla mën na koy dimbali lu yàggul dara rek dina am bunt ba mën a def lim bu mag bi dinaa koy wax lu bëri ñaare nit su ma ko seetalee saraxam ne ko bu boobu kawee lim bu ndaw ba mooy nangam Seydina Alioune fa tabarakallah njanaaw yi ngay gis ni du koy jaay picc da ngeen di gis koo xam ne ay gàllankooram yëpp macha allah du ñàkk benn lim boo xam ne bu ko sa tinki woon yéene waale lay itteem yéene jaamu mbindeef yi nga xam ne bi nu ngi tënk woon te tinki ku bu leen bett lépp lu gàllankoor si man na ma ko yàlla tinkil
fa tabarakallah mën naa pare gis bunt yu bëree bëri yu ubbiku gu ko bett fa tabarakallah niki noonu way tawat bi ki tënku ki nga xam ne bii fa tabarakallah dafa boleku ni ma ko waxee woon lu mu si mën a doon rek. sëñ bi dafa am laaj boo xam ne dañ ma ko mës a laaj. du tey nag waaye laaj nañ ma ko te fàttewuma ko. mooy ku bëgg falu. dafa am sarax. wallahi xam naa spécial ndax lu tax la nga koy liggéeyal mooy ànd ak rawaxaan yu mag a mag yoo xam ne bii sarax yu mag a mag lan lay laaj ndax nag fa tabarakallah looy gën a yëkkatiku rek say mbir day gën a kawe mooy tax fa tabarakallah sarax ba nga xam ne bii moom la borom garaat di génne mën nay xaw di wuteeg sarax ba may sang bi di génne par exemple keneen di génne wallaay mooy tax yooyu yëpp tabarakallah fu mu nu sa martaba toll rek amaana du ñàkk sa taxawaay mën nay toll noonu mooy tax ngay gis koo xam ne mën nga koo génneloo ay kiloy ceeb gis koo xam ne bii amaana xaj na da nga ko naan ay barigo noonu tolluwaayee lay doon rek mais lu mu si mën a doon rek ñaari ñu si bëri ñuy laaj nañ koy faral di wax sax xeebul yéemul mooy bu mu tuuti ba nga ne tuuti na waaye bu mu bëri it fa tabarakallah ba nga naw ko. xëy na ku amul soxla amul waaye am na ñoo xam ne xëy na seen soxla bariwul. kooku moom dafa bokk ci ñi nga xam ne su leen neexee ñu ñàkk génne sarax wala sarax saa yu nit ki xëyee rek. wala 24 heures yi. ci lañ koy tënk xëy na. foog mu def sarax wala sarax am na koo xam ne moom wàcc na ko ndax xëy na amul benn problème. xam naa du ma ne saa yu nekk waaye xam naa danay baax soo ko mënee juróom-ñaari fan yu nekk am si bés boo xam ne da nga génne loo xam ne sarax la ndax xus min amwaalihim sadaqatu tahirukum wa tusakkihim wallaay sarax dafay raxas lu bëri fi tabarakallah surtout ki nga xam ne bëgg na di yokk lu bëri tamit fi tabarakallah yenn tënku yu bëri sarax mën na ko koy faxasal mooy tax day am solo yenn saa yi surtout boo xamee say buntu sarax nga di koy def laytaay ba yëpp it nga jiital si li wàcci laahil karim loo si yéeneen nga doog ko say yéene. sëñ Cissé am na ñoo xam ne dañ naan bu dee wàllu am alhamdulilah yàlla mënee na leen gan su dee wàllu falute am na fañ poste bañ bëggoon am nañ ko donte nag poste ba mën na rëccaat ñu bëgg ci jotaat waaye am na ñoo xam ne buñ xasee ba toog ci donkaasi gi wala lañ bëggoon ñu am ko wala ñu am ko seen njaboot xëy na danañ bañ a yitteewul sarax trop la daloon bëy ak ginaar bëy ak ginaar dañoo ki leen moom dafa am gan bi jaamulante bi yàggee ginaar ñëw ci bëy ne ko nañ jàng faatiha musloo ko ñaanoo ko bëy ne ko man de jànguma faatiha mu ne ko bëy nañ jàng faatiha man gan gi ma dégg jaamulante bi yàgg na de dafa mel ni du kii de duñ ci mucc de léegi suñ tuuti ñu dem ñu ne biñ présenté ba pare mu ne man ki ñu doon jaamulante ndegi sama sëriñ la ñu ne kon nañ ko teral ñu ko teral mu ne lu fi nekk ñu ne bëy ak ginaar ñu ne sëriñ bi de ginaar gi tuuti nañ ko rayal bëy ba ko bëy déggee daw nga baal ma sëriñ bi ba ko bëy déggee daw ñëw ci ginaar ne ko ginaar nañ jàng faatiha saraxe ko mu ne ko déet man kay nanaa woon bu njëkk ba nga ne doo ci dara léegi moom nga ne woon as ginaar as gan as ginaar léegi gan la bëy bi lañ koy rayal man mucc naa kon jàngal sa faatiha nga sarax wallaay dëgg la bëgg a laaj foofu rek ne kon xëy na am na koo xam ne danaan moom jaru ko waaye foog wallahi foog kay comme nan nga ko waxee ndax na ma ko waxee ne si début bi rek saa yoo xëyee sax dajeeg nit nuyu ko te mooy asalaamaaleykum mu ngi mel ni jox nga ko sarax su loo ko delloo ka sàllik noonu lay demee mu mel ni ki lépp yiw la te bokk na si loo xam ne bii ba si bàmmeel tamit day yiwam dafay fekk borom ndax ni ko xaddis waxee ne su fi julli bàyyi ko léppam day dagg ba mu des ñett bokk na si sadaxa jaariya kon muy am solo képp ki nga xam ne yàlla man loo na ko muy mën a def loo xam ne daf koy yokkal xéewal si téere jëfam ëllëg ni ki bënn teen ni ki defar barab boo xam ne nit ñi dañ say xéewlu ni ki jàkkaa juma lu mu si mën a doon rek fa tabarakalaa yooyu yëpp ay xeetu sadaxa la waaye fa tabarakalaa ku si nekk ak martaba ba nga toll rek war nay am nooy xëy di saraxe. kon dafa mel ni ki amul dara làmmiñam mën na ci saraxe wala saraxe te mooy di wax yiw toujours yéen ñëpp yiw it fa tabarakalaa comme gis tamit ñaanale yiw loolu day doon sarax.
waaw kon sëñ Modou dafa mel ni liñ dese ci heure bëriwul waaye li ma la waroon laaj te nga bëggoon ko wax laajuma la ko te nga xam ne laajuma la ko ndax loolu mën nga ci ñëw rek ci nga tàggoo bu gaaw rek ñu demaat ba beneen aljuma incha allah. incha allah mooy fa tabarakallah ni ma ko doon waxee léegi rek ne doomu aadama la laxasu la nëbbatu sa moom dafa bëri fa tabarakallah na ko borom bi moo ñaale dafa bëri mooy tax ku si nekk rek jéema la am tuuti itte si xam sa chiffre xam sa tabiha. kon baal ma kon da nga bëgg a wax ne ku ci nekk. ci ñun ñi ñëpp. ku ci nekk war na xam yow ban chiffre ga. ci cadre yooyu nga wallaahi day am solo day tax buy tukki mu macha allah mu gaaw ndax xam nga suñ doon dem Thiès nga suñuy waruwaay wute. demin yi dana wute. noonu lay demee nag nit booy ñaan boo xam ne sa chiffre ak sa tabiha fa tabarakallah sa ñaan yéeg day gaaw na muy gaawee buntu sarax da nga koy xam fa tabarakallah yooyu yëpp day am solo si doomu aadama. kon ñu ngi woon fii ci Guédiawaye ci sëñ Modou Cissé ni ma ko waxee woon di yëngatu ci lasraar comme niñ ko waxee woon rek te mu leeral ko lasraar du dara lu dul secret boo xam ne yàlla moo ko xamal ay nitam xëy na nag xamal na ko ku gëstu te ragalul yàlla waaye xamal na ko ku gëstu te ragal yàlla kooku nag la bëgg mu jëfandikoo ko ci boppam waaye jëfandikoo ko ci koo xam ne dafa ñëw am soxla bu ko jaaxal waaye sëñ Modou léeg-léeg ñu leen koy tuumaal yéen sëriñ si am na koo xam ne dafay ñëw ni soxlaam toll rek léeg-léeg lu toll noonu ngeen koy laaj ci wàllu am te nag comme doole yamul te jullit dafa war a taxaw moromu jullitam su ko defee loolu moom yow ban taxawaay ak ban conseil nga ci jox. nga lay loola xam naa ma wax la ko sax xaj na dana xaw di jafe waaye yàlla mënoon nay def nga xamante ñun yàllay booleel. fa tabarakallah ne lu ñuy def rek dañ si jiital borom bi jalla jalaaluhu te it macha allah yéwee nañ si lépp fa tabarakallah ndax koo xam ne saa yu toogee luy dimbale doomu aadama sa lay nekk si sunuy kàddu fa tabarakallah rawatina su jotaay amee dina ma koy waxee toujours rek ñaan yàlla yombalal ñëpp te dëkk ba sangu loolooy sunu yéene mooy ñëpp mucc ñëpp yokk loolu leen yéene ñëpp fa tabarakallah. kon sëñ bi ñu yoon fii ci Guédiawaye ci jàkkaarloog lycée Imamou Laye fekk fi sëñ bu baax bii nga xam ne baaxee nañu ay kàddu xam-xam yu am solo muy Serigne Modou Cissé di liggéey ci lasraar di liggéey ci lu bari waaye lu ci bari nag mu ciy dimbali jaamu yàlla yi suñu émission bi ñu mujj am maa ngi koy laaj mooy site internet bi ma am tuddee ko Wadduha ak ay waxtaan yu bari nga xam ne Wadduha dugal na ci Fatiha dugal na ci lu baree bari kon daal fii lañ nekkoon tey ci aljuma ci ànd ak jataay sëñ Modou Cissé mu nekk fii ci Guédiawaye ci jàkkaarloog Imamou Laye ñu ngi leen di jox di daje beneen aljuma ci beneen numéro wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.